xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221D kii di Waly Diouf Bodian di kenn ci leaderu parti bi di Pastef di directeur général bu port autonome bu Dakar yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci waa parti bi di APR ak ci jëmm kii di Serigne Bassirou Gueye mu fi nekkoon président bu OFNAC. ci li ni mel kii di Waly Diouf Bodian ne lu leer ba am moom mooy que ne buñ fi jëlee kii di Serigne Bassirou Gueye mi nga xam ne moom mooy actuel président bu OFNAC kon ne lu leer ba am moom mooy que ne ñu bëri ñu daal di nekk ay cadre ci biir parti bii di APR ci kaso bi la ñuy daal di mujjee. ne ñenn si ñoom rek ñoom ñooy daal di mucc te moom mooy ñi nga xam ne dañoo daw daal di génn ci réewu Sénégal waaye ne à part ñoom. képp ku daal di nekk akub leader bokk ci parti boobee di Pastef dinañ la daal di téye daal di lay tëj ci kaso bi. ku amal akub ñàngat nag daal di koy jëmale. si lu sabab kii di Waly Diouf Bodian yëkkati kàddu yooyee di nga daal di gis que ne en réalité kii di Serigne Bassirou Gueye moom moo daal di nekk di aar leader yi nga xam ne dañoo daal di bokk ci régime président Macky Sall te di daan luubal alalu askan wi ndax en réalité kuréel gi ñu dippee OFNAC. moom rek moom mooy kuréel gi nga xam ne moom lañ jagleel ci yoon mu mun a daal di toppalu ki nga xam ne dafa daal di amal liñ dippee enrichissement illicite te ñu bëri ci ñi nga xam ne dañoo bokkoon ci régime président Macky Sall ñooñee dañoo amaloon enrichissement illicite daal di jël alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk ñu daal di koy lekk ñoom kese te ba tey kii di Serigne Bassirou Gueye toppagu ci kenn koo xam ne dafa daal di bokk ci parti boobee di APR. li ni mel nag moom moo sabab kii di Waly Diouf Bodian daal di xamal Sénégalais yi que ne buñ fi jëlee Serigne Bassirou Gueye ñu bëri ñu bokk ci parti bii di APR dinañ leen daal di tëj ci kaso bi ndax dañoo amal enrichissement illicite maanaam dañoo daal di lekk alal boo xam ne Sénégalais yëpp ñoom ñoo ko daal di bokk. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.